Ah. Wala na gini. Kurang juga lah materian. Aku senang dah ulang. Hey, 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 coba eh. Ayo ni mana aku suka ada. Jangan bayar dengan itu. Mere. Mer. Eh acha. Hah, ni acha aku. Hey. Eh acha so ne pa barai la. Hello pat. Dia kalah play bawa. Ayaw ko na kahit direct. Ayaw lah play mana. Orang satu nasi kau. Adi di alja ini sih, itu kan rana. Ate kan dulu itu asro. Nasro da. Aku punya aku. Ini itu di berang. Mana? Nasro da. Mana aku masalah. Kalau saya asro. Kita aku punya aku. Biar gak jamin. déroulé ñëpp a fi jaar Sénégal ak Gambie ñëpp a fi jaar waaw mu yoon boo xam ne nii dafa dagg Waaw kay yoon boo xam ne dafa dagg boo xam ne nii ñëpp la ñu jaar tool yeeg lépp kenn mën a dem tool kenn mën a ñëw tool yëpp a ngi ci gannaaw yoon nit ñeeg ñëpp a ngi fi kenn mënatul a dem fukki dëkk ak juróom-ñett ñoo nekk ci gannaaw kenn mënatul a jàll kër maam sa ñaan Baria Joy Sarr Mansa Sour sañ ci Daga kala ba boolu kër Koumtantour ba affaire ba Mansa Sour ñëpp kenn mënatul a jàll ni dem ba Baria kenn mënatul kon ni ay waa Dakar yi sax fi la ñuy jaar jaar Dakar yëpp dégg oto yi dematuñ biis yi dematuñ kaar yi dematuñ ñu koy wax yoon ni mu bindoo ndox maa ngi nii ngeen gisee ko ñu bëgg réew mi jàpp ci borom réew mi jàpp ci ñu ko wax Diomaye ak Sonko président comité rural bi Abdoulaye Ndiaye ak député bi honorable Pape Dianko ak ñëpp ñu ngi leen koy wax di ngeen yoon ni mel kenn mënatu rek kenn mënatu dëkk bi yëpp a ngi teew waaw loolu lañ leen doon wax yëpp a ngi teew waaw yoon waa ngi ni kenn mën a dem yéen rek lañ ci yaakaar na gannaaw yàlla yoon waa ngi ni mooy ban bi mooy Sanjiram Bi mooy Sanjiram. ah li ndox bi bari na de ah ay
dootuñu dem Kaarang léegi ñu ne dafa jiraam Kaarang yoon bi jeex na léegi waaw la ñuy jaar les maire Ablaye Ndiaye Pape Dianko ñoom ñëpp la ñuy yor faa ñu leen koo yëgal yéen ñoom la yéen waa réew waaw sëñ bi nga baax ñu ñaan taw baa ngi nii di dox ñu leen naa ñaan di leen gërëm doo tax ngeen taxal nu mu gën a gaawee na ñëw leen seet moom ñee ci gis jokk bi ñëw leen seet nu mu gën a gaawee mu ci comité rural bu kër Samba Gueye ci Sanc Raam ci comité rural bu kër Samba Gueye Sanc Raam ñu ngi leen koo yëgal yéen ñëpp maire Ablaye Ndiaye ñoom Sonko Diomaye député Pape Dianko yéen ñëpp ñu ngi leen koo yëgal ngeen xool yoon wi ñu demee nii honorable Famara Senghor ñëpp ñu ngi leen koo yëgal ngeen ñëw xool yoon wi ñëpp ngeen ñëw xool bàyyi leen seet yoon wi ngeen mën a moo nekkoon nga jël ma loolu lañ jëloon wax Ahmed la ma nga nekkoon nga jël waaw waaw da ngeen a jege moo ñu di wax am na kër yu fi daanu am ay néeg yu fi daanu am kër yu fi daanu am na kër yoo xam ne dañoo yàqu lu bëri yàqul ay ganaar yeeg ay bëy yu bëri dem nañ yéen ñoo xool ko ay bëy ganaar yu bëri dem yéen ñoo xool am na ñu ko dee engrais yi jaa ngi nii kër Modou Gueye ngi nii sa jiraama ngi nii loolu leen doon yëgal waaye yéen waa gouvernement bi loolu leen ci doon wax wasalaam ñëw leen ak ndimbal